xam naa bu ñu jógee gànnaar ba dellusiwaat ci réew mi ñu fàttaliwaat ne ñu ngi nekk ci plateau spécial bi ñu jagleel Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ngir waajale ko nag màggalu Doyoly ndax xam naa ne soreetut xam naa sëñ Fallou dina ci gën a dikk sax ci bu ñuy tàkkalikoo waaye bu ñu fàttalikoo nit bu amee ngërëm ba retourné waat ci ay mbokkam ci Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly bi ko Serigne Touba gërëmee ba mu dellu siwaat nag ci ay mbokkam nan la nekkoon ak mbokk yi rawatina Mbacké. jërëjëf Serigne Mame Thierno. jërëjëf Serigne Salih ci leeral yu am solo yi Serigne Mame Thierno wax nga ko léegi. ndax mbooleem ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne bi. kuy ñëw ci moom kenn mën na laa bañ a xam ku dul say bokk. waaye waxtu boo jógee ci moom nag. adduna sépp daan la xam. loolu mooy mbirum Serigne Touba. te Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly day koo xam ne dafa am ay jagle yu baree bari ci Serigne bi. te bokk na yi ci gën a ràññiku ci jagle yooyu mooy doon gi mu doon tànneef Serigne Touba. nga xam ne Serigne Touba moo ko tànnal boppam def ko itam muy tànneef. keroog bi mu ko yeewee ca Thiène Jolof ni ko Serigne Saliou waxee bi mu fa jógee itam liggéey boobu yi nga xam ne Serigne bi def na ko ci moom. muy defar gi mu ko defar. ba nga xam ne képp ku ko gis da nga xemmem jëmmam. xemmem meloom xemmem aw definam. loolu Serigne Touba dafa ko daal di tàmbali ca Thiène ba mu fa laataa jóge ngir ne dafa yëkkati jëmm joo xam ne dafa ñëw ngir jébbulu ci sëriñ bi jëmm jooju dafa ñëw ngir jébbulu ci sëriñ bi ñu koy wax Serigne Barama Asta Niass nga xam ne jaayanteeg Serigne Touba ko taxoon a jóg ba mu ñëwee ngir jaayanteeg sëriñ bi Serigne Touba daf koo laaj kan nga xam ci fere yi maanaam saa bu ma saa wax loolu rek li mu ci jublu mooy njaboot gi kan nga ci xam mooy ji daan nekk ci kër yi mu ne ko sa doom ji ñuy wax Abdoul Khadir te jublu ci Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ndax li waral loolu mooy Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly Serigne Touba daf ko wóolu woon kóolute goo xam ne gu yéeme la Serigne Saliou mi ngi koy wax léegi bi mu nekk gànnaar bari na yu mu daan doxlu ci naar yi yoo xam ne Serigne Abdou Dia la ci daan yebal bi mu nekkee ci réew mi itam ñi nga xam ne ñoom la gënoon a fonk bu daan yónnee ci ñoom Serigne Abdou Dia la daan yónni bokk na ci ñooñu ku ñuy wax Serigne Mbacké Ibra nga xam ne bàyyi la ci Serigne bi Serigne Mbacké Ibra doomi Mame Balla Aïssa la te Serigne Touba joxoon na ko cër lool ba nga xam ne cëru baay boobu sax da ko daan woowee bu ko daan yónni ci Mbàkke Kajoor daf daan yónni Serigne Abdou Dia la ca daan yónni xëy na ci barab yi mu daan jaar ci tundu njëgéej boobu yi bari na ñu ko fa xàmme woon ba taalibe boobu doon jébbalu ci Serigne Touba fa la ko xàmme woon ba tax mu wax loolu Serigne bi waaye Serigne Touba dafa jàpp ci loxoom moom Serigne Barama Asta Niass moom mi teg ci loxoom Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ne ko jaayanteel ak moom maanaam jébbalul ci moom nga gis ne kon Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly taalibe bi mu njëkk a am Serigne Touba moo ko jébbal te loolu mbir mu yéeme la ndax Serigne Touba képp ku muy doomu aadama ju muy jël di ko teg ci loxol nit rek fekk na kam koy jox mat sëkk lañ koy doyee kon noonu yi nag la tàmbalee jógee ci Serigne bi foofu ci Thiène di wër réew mi ngir fu mën a liggéeyal yàlla di wër réew mi itam ngir li Serigne bi def ci moom mu mën ko def ci ñeneen noonu yi la dellusiwaatee ci tundu njëgéej boo yi nga xam ne bu daan dem Mbàkke Kajoor daan na fa jaar bi mu ñëwee daal dafay sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Ñas waaye bi mu ko sancee dafa jël taalibeem boobu yi nga xam ne Serigne Touba ko jébbaloon muy Serigne Barama Asta Niass daal ko fay dëël moom mu daal fay féete mook ak njabootam Serigne Abdou Dia nag daal di wéyal dox boobu di wër réew mi bépp barab xam nga nit yàlla yi dañuy bëgg barab yi nga xam ne ay warab yu wéet la ñuy doon ndax ñu mën faa nekk ak njaboot gi mën faa nekk taalibe yi nga xam ndax Serigne Touba képp kum noppi ci yow ni ma ko waxoon léegi fépp foo jaar mbooloo dana ànd ak yow mbooloo mu baree bari fépp fu mu jaar mbooloo mi di jéblu ci moom nit ñi di xëlëf-xëlëfi kenn tëlatu ko ngir leer gi nekk ci moom mu mel na jant di wër réew mi képp ku ko gis sopp ko ku ko xam bëgg ko ku ko miin itam dootu ko mën a bàyyi ngir jikko yu tedd yi nga xam ne moo nekk ci moom noonu lay wëree ba dëkk ñëw ci dëkk bi ñuy wax Ndiine Serigne Saliou mi ngi koy wax léegi bi ko Serigne Touba di yeewi waxoon na ko ca biir yeewi nga ne ko foo ma dégg ci réew mi na nga ma fa fekk léegi Serigne Abdou Dia rek bi mu ñëwee ci dëkk bi ñuy wax Ndiine wéyal liggéey boobu ngir jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne bi nga xam ne ak njabootum ku mag fa ñu feeñe jamono foofii la yëgee ne Serigne Touba ñëw na njaareem maanaam ñëw na njaareem ci résidence surveillée bi mu ko yëgee rek ci la jógee Ndiine daal di ñëw siyaare Serigne Touba ci njaareem bi mu ñëwee Serigne Touba laaj ko barab yi mu jaar ginnaaw bi mu jigee ci yéen loolu nag day wane fonkeel gi nga xam ne Serigne bi fonkoon na ko ndax Serigne Abdou Dia da doon koo xam ne xëy na ñi xam dëgg histoire
te fekke lu baree bari te dégg ca mag ña xam nañ ni mu jege woon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Dia bokk na ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da daan tëjoo ak ñoom bu ma saa di nekk ci biir xayma Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdou Dia la daan tëjool. Sëriñ Tuubaa bu daan bind Sëriñ Abdou Dia moo ko daan niital la muy bind. lu muy jëflante itam Sëriñ Abdou Dia dafay bokk ci biir jëflante googi kon yoon la ci barab yi mu jaar yëpp mu toog ak Sëriñ Tuubaa benn jotaay leeral ko jaar naa ci barab sàngam def naa fa nangam ak nangam Sëriñ Tuubaa di ko diglu jaar naa ci barab sàngam def naa fa nangam ak nangam Sëriñ Tuubaa di ko diglu ba mu wax ba àggal Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko bépp barab boo jaar te jóge fa rek man maa la fa jële li ma bëgg nag mooy nga topp penku bi fépp fu la tisbaar fekk nga wutal ko xàmmikaay te dellusiwaat ci man. Sëriñ Abdou Dia def noonu boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi njaareem mu topp penku bi ba ñëw ci barab bu ñuy wax di yooli ngeeraan foofii la ko tisbaar fekk mu julli fa tisbaar wutal xàmmikaay barab ba ndax day def fu mu jaar rek damm ca bant ya wala ca garab ya sax ca yoon wa ngir mën a xàmmee fi muy jaar ba dellusiwaat ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa di ko laaj barab ba naka la mel mu koy laaj yan xeeti matt yi itam moo fa am ak garab ya fa sax mu leeral ko lépp Sëriñ Tuubaa ne ko xeeka saa foofii ci barab yi la bokk ndax bi may wër Tuubaa bokk na ci barab yi ma jaar ndax Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne bi muy wër dëkk bu tedd bi di Tuubaa mbooleem gox bi ak li ko wër bari na ci barab yoo xam ne daana fa jaar ngir di xeeñcu suuf si ba ni mu ñëwee fii nga xam ne mooy Tuubaa wax Sëriñ Abdou Dia ne ko bi may wër Tuubaa bokk na ci barab yi ma jaar sama borom xamal ma ne ma ci barab yi la bokk waaye doonul bi la tax a jóg kon Daaru Salaam di yooli ba fa Sëriñ Tuubaa njëkkee jaar laataa Sëriñ Abdou Dia dafa ñëw xam na ne ci ay barabam lay bokk waaye nag ki nga xam ne moom la ko war a rafaatale ñëwagul ne ko nag dama bëgg nga dem sanc foofu suuf soosee sanc ko te tudde ko Daaru Salaam xamal ko it ne bi ma nekkee ci tukki bi dama amoon yéene sanc beneen dëkk boo xam ne dama koy tuddee Daaru Salaam ndax xam ngeen ne Daaru Salaam gii nga xam ne moom la rafaatale maam si Anta bi mu ko sancee jox ko maam si Anta ci la sanc Touba waaye dafa wax Sëriñ Abdou Dia ne ko dama amoon yéene bi ma nekkee ci tukki bi sanc beneen dëkk boo xam ne dama koy tuddee Daaru Salaam xëy na nekk gi mu nekk ay loxo ba yu ci baree bari dootu ko mënati mu ne ko nag yow dama bëgg rafaatale naa la loolu demal nga sanc suuf soos yi te tuddee ko Daaru Salaam di fa liggéey ak a jaamu yàlla boo liggéey nga doon seenu lay kon nga gis ne ci tànnu Serigne Touba gi mu tànn Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly dafay wéy ba ci bi mu ñëwee njaareem suuf si nga xam ne ci la war a liggéeyee la yàlla Serigne Touba ko tànnal turu dëkk ba itam Serigne Touba moo ko tànnal dëkk yi nga xam ne Serigne Touba moo joxe seeni tur ci yoonu murit lim bu néew lañ boo leen di wàññi Daaru Salaam Doyoly ca la bokk yeneen dëkk yi nga gis yëpp Sëriñ Tuubaa mën na laa jox ndigal yeewi la nga dem sanc dëkk waaye dëkk ba tur wa yaa koy wutal sa bopp wala sab xarit ñëw tuddee la ko waaw loolu nag dafay tegtale dayoo bi nga xam ne Sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly am na ko ci Sëriñ Tuubaa te loolu it lu mat a bàyyi xel la kon mu sanc Daaru Salaam Doyoly mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom itam sanc ci moom mu fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa di fa tarbiya ndax Sëriñ Abdou Dia ab yarekat la woon defar na mbooloo mu baree bari ñoo xam ne kenn mun leen lim ay góor yàlla ñoo xam ne ñu àgg ca yàlla lañ ñoo xam ne Sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly moo leen defar te itam Daaru Salaam Doyoly googu yi la leen téye woon di leen tarbiya di leen defar bokk da cee lam fa daan liggéey itam mooy Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne guddi daf daan bind lu baree bari bu daan bind guddi gi itam daf daan niitu ci mattum njalambaan moom lañ gënoon a ràññee sëriñ bi di ko taal guddi gi buy niitu matt moom yi Sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly moo ko daan taxan ca Daaru Salaam Doyoly nga gis bi ko Sëriñ Tuubaa di laaj yan xeeti garab ñoo am foofu ba mu wax ko garab yi nga xam ne ci la mattum njalambaan di jógee nga gis Sëriñ Tuubaa kon nga dégg ci ne dafa war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci matt moom yi nga xam ne daf ko daan taxan ajjuma bu jot taalibe yi di ko yanoo Daaru Salaam Doyoly di ko yut Sëriñ Tuubaa ci njaareem waaye yëmul ci loolu diggante bu gàtt pas-pasam bu kawe tax na mu wut oto jënd oto fi ne bokk na ci ñi nga xam ne ci yoonu murit ñoo njëkk am oto ba moom Sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly te nee ñu kenn ku njëkk am oto ci yoonu murit muy maam si Anta bu weesoo maam si Anta Sëriñ Abdou Dia Doyoly mooy ki njëkk am oto ci yoonu murit waaye yet ab otoom dugg ca taxutoon oto ba taxan mu matt di ko yut Sëriñ Tuubaa ci njaareem moo ko taxoon a jóg nga xam ne aljuma bu jot mbooloo mi dañuy taxan matt mi def ko ci oto bi yut ko Sëriñ Tuubaa nga xam ne
am na ci boo xam ne am nañ tawfeex yi mbooloo mi ko doon yóbbu gisee ak sëriñ bi sëriñ bi ñëw jox ko addee ji nga xam ne Sëriñ Abdou Dia moo ko joxee ñu ne ko ñii njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly lañ Sëriñ Tuubaa ñaanal leen laaj Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nga xam ne taalibe yooyu bi ñu dellusee Sëriñ Abdou Dia xamal ko ne ko sëriñ bi de tey gis nañ ko ba ñaanal nañu laaj na la sax da ci am mbégte mu rëy rëy moo xam ne kenn mënu ko takk fenn te itam gis nga ni mu taxawoon ak Sëriñ Tuubaa waaye teewul bi ñu nekk Sëriñ Tuubaa laaj na la mbégte mi mu ci am kenn mënu ko natt fenn mu nekk fa nag di tarbiya taalibe yi foofu ci Daaru Salaam Doyoly sanc ci wetam itam dëkk bu ñuy wax Mbàkke Mbayaar mi ngi ci wetu Daaru Salaam Doyoly moom la Sëriñ Musaa Ka di wax naan Mbàkke Mbayaar la sanc def fay daara ngir darajey Seex Bamba ak Maam Jaara Mbàkke Mbayaar googu itam nee ñu dëkk la boo xam ne bi mu ko sancee fa la njëkk a bayee junniy bërigo ci jamono boobu yut ko Sëriñ Tuubaa ci njaareem Sëriñ Abdou Dia ab liggéeykat la woon boo xam ne li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo takk fenn pas-pasam bu kawee ci Sëriñ Tuubaa itam kenn mënu koo takk fenn kon bi mu dellusee na ko Sëriñ Tuubaa yare woon ca gànnaar yare ko ca Ceyeen ba yeewi ko bi mu dellusee ci loolu yi la nekk mbooloo mi di jóge fu nekk di ñëw di jébbalu ci moom mu leen di yar di leen defar waaye di liggéeyal Sëriñ Tuubaa musta taqali ko ak laxasaay ci liggéeyal sëriñ bi ci la nekk bañ niñ noppee gis jëmam ju tedd ja Sëriñ Maam Cerno. jërëjëf Sëriñ Fallou Mbacke nga fàttaliwaat ne tey ñi ngi dalal njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly fii ci Mouride TV di nuyu bu baax a baax mboolem njaboot gi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye Sëriñ Fallou duñ la bàyyeegu ndax yaa ngi doon tudd ay dëkk yoo xam ne miin nañu leen ci Sénégal kon bu ñu demee ci Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly mën nañ xam ñaata dëkk la sanc waaye ci lim luñ mën a wàññi ci baaraam mënuñ laa wax ne nangami dëkk la sanc ngir ne bi ko sëriñ bi yeewee bépp barab bu mu dégg ne neex naa jaamu yàlla man faa liggéeyal sëriñ bi rek dem na fa ngir jaamu fa yàlla liggéeyal fa sëriñ bi waaye nag dafa am loo xam ne day loo xam ne lu ràññu ko lay doon te mooy dëkk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tànnal suuf si dëkk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko jox tur wi moo ko gënaloon lépp ci mboolem dëkk bu mos a sanc ba tax na bi ko Sëriñ Tuubaa joxe loolu yëpp dafa bàyyi mboolem dëkk yam mos a sanc yëpp téye ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tànnal te jox ko nga xam ne fa la nekkoon téye fa njaboot gi di leen yar ak a defar yeneen yi itam ñi nga xam ne aw nitam lañ woon nga xam ne moo leen defaral boppam mu dël leen fa ñoom itam ñu nekk fa nekkal ko fa di fa liggéeyal sëriñ bi itam di yar njaboot gi ak ña nga xam ne ñoo féete ñoom waaye daal ci tënk Sénégal réew la moo xam ne mu yaatu la mais gox boo fi gis rek gox bu mën a doon rek am na ko fa nekkal koo xam ne sampub Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly la nekk ci liggéeyu sëriñ bi Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly la ñuy waxtaane tey ci biir Mouride TV di ziare bu baax a baax ak njabootam rawatina sëñ Maam Balla Mbacke mi nga xam ne moo na ci kanam njaboot gi ñu koy nuyu bu baax di ko ziar waaye di ziare ñi nga xam ne ñoo tax ñu am buntu ci kër Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ku ci mel ni moom ambassadeur mi sëñ Fallou Mbacke ak ku ci mel ni sëñ Abo Mbacke moom ci njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly la bokk sëñ Saliou Dia Mbacke Doyoly yaakaar naa ni ma ko déggee sëñ Fallou wax njëgeen yi xam nañ kan mooy Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly waaye bu ñu xoolee Doyoly ak côté bi nga xam ne fa la nekk bi mu ne sëñ Touba daf ko wax ne ko demal ci penku bi dox fu la tisbaar fekk rek nga def ko ab xàmmeeku te dikk wax ma fan la kon Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ni ko sëñ Fallou waxee moom mooy deuxième personnalité bi ci yoonu murid boo xam ne am na oto te ni mu ko waxee oto boobu da koo amoon rek ngir mbantum jalambaan mi nga xam ne Cheikhul Khadim dina ko soxla ñu ko ci sëf di ko yóbbul njaareem ngir mu ciy liggéeyal borom tabaraka wa taala waaye bu ñu laajoon lan moo waral tey màggalug Daaru Salaam Doyoly ñu koy defee Daaru Salaam Doyoly ndax li fa Sëriñ Abdou Dia Mbacke dëkkoon moo tax ndax gis nañu këram fii ci penku jumaa ji soriwu dara jumaa ji gis nañu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly mi ngi fii fi Touba lan moo tax ñuy yóbbu màggal kii Daaru Salaam Doyoly. ok jërëjëf sëñ Maam Cerno jërëjëf sëñ Fallou macha allah noonu ko sëñ Fallou leerale ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi gërëm na ko ca Ceyeen Jolof ak fi mu jaar yëpp ba ni mu sañce Daaru Salaam Doyoly waaye ngir ñëw direct rek ci laaj bi sëñ Maam Cerno màggalug Daaru Salaam Doyoly ñu ngi tàmbalee woon ci Ndakaaru foofu lañ ko njëkk a tàmbalee defee ñu wax sëriñ Cheikh Mbacke Ndiaye ak taalibe yi nga xam ne ñoo ko àndoon yëpp ñoo ko daan amal foofa bi nga xamee ne amal nañ ko fa ab diir ginnaaw bi ci la ko sëti Sëriñ Abdou Dia yi indee fii ci Touba ci këram gi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ji ñu amal ko fi ab diir bi nga xamee ne Sëriñ Saalihu Mbacke
di ñaareelu xalifaam ndax sëñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bi mu fi bàyyi ko ki ko njëkk a wuutu mooy Serigne Cheikh Mbacke Doyoly. Serigne Cheikh Doyoly moom ginnaaw bi mu fi bàyyi ko rakkam Serigne Saliou Mbacke bi mu ko wuutoo ci at mi ko fi njëkk a fekk rek ci la yóbboo màggal gi Daaru Salaam Doyoly. li waral itam mu yóbbu ko fa mooy day dëkk boo xam ne Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly da koo fonkoon lool. te itam ni ko sëñ Fall waxee boo gisee mbooleem dëkk yi nga xam ne sanc na ko ginnaaw bi mu sancee Daaru Salaam Doyoly dëkk boobu rek mooy dëkk bi nga xam ne fa la féete woon jàpp ko lu muy def itam fa la ko doon defee mooy fonk ndigalul sëriñ bi maanaam fonk goo xam ne fonk na ko ndigalul sëriñ bi moo waral mu fonk dëkk ba loola waral nag Serigne Saliou indi màggal gi foofa ca Daaru Salaam Doyoly jamono bi mu ko fay indi itam daanaka dëkk ba yu baree bari ci yi nga xam ne moo fa am amu fa woon ndax booba daanaka yoon wi taxut mu demee noonu ko noonu tam amut courant amul ndox yu baree bari waaye biñ fa yóbboo màggal ga ci diir bu gàtt ci la yàlla dogale ndox ma agsi ca dëkk ba courant ba agsi naka noonu itam yoon wa xëy na li ñuy jàmbat rek fi ne ak di ko sàkku mooy raara bi ak yàggaay gi nga xam ne léegi dem na ba yoon wa daanaka ay pax yi bari nañ ca lool ngir raara moom bu yàggee day màgget naka noonu itam garab yi daanaka xaw nañu dugg ci biir ba daanaka bu dee jamonoy màggal gi nga xam ne ay mbooloo ay oto yu baree bari ñoo fay jaar ngir ñëw ci màggal ga danañ am jafe-jafe lool itam ñu ngi koy sàkkuwaat ci ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi ñu xam ne barab boobu day barab la bu mat a bàyyi xel ndax bu dul dara sax mbooloo mi nga xam ne ñoo fay daje par at ak jamono bu nekk itam nga xam ne ñu ngi fay jaar te itam aw yoon la woo xam ne wu jub la ngir boo jógee woon fii Touba war a jëm fu mel ni Porokhane wala Kaolack wala yu mel noonu boo ñëwee ba Daaru Xafoor raara boobu yi nga xam ne moo jëm Daaru Salaam Doyoly foofu yoon la woo xam ne direct la ba Gosaas te itam digganteem ak Gosaas ay kilomètres yu néew la nga xam ne buñ ko defaroon sax màggalu Porokhane ak ya ca aju yëpp boobaa dina yombal nit ñi ci yoon wi te itam yoonu gàtt la woo xam ne dañ koy mën a dogi noonu jaar biir Daaru Salaam Doyoly jàll Gosaas mën a wéyal seenub dox waaye màggal gi kon loolu mooy sababu ñu di ko def Daaru Salaam Doyoly nga xam ne Serigne Saliou Mbacke di ñaareelu xalifaam moo ko fa yóbbu ay rakkam yëpp itam ànd caag moom ñu di ko fa def ba suñ jamonoy tey jii waaw màggal gi itam ngir fàttaliku Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly la waaye itam doon màggal goo xam ne itam bisub ñaan la bisub sant yàlla la ci ngërëm loolu yi nga xam ne sëriñ bu mag bi gërëm na ko Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ak tànneef goog yi nga xam ne defal na ko doon itam bis boo xam ne bisub jàng la maanaam bisub nafar la jikko yi nga xam ndax jotaay yi ñuy def yëpp dafa bokk ci njariñi bis bi ndax waxtaane waaju baax fu ñu koy defee rek yërmaane dafay wàcc waaye itam kuy waxtaane waaju baax rek dafa mel ni daf koo dekkilaat man arraxa waliyan fa ka annama ahya dañuy wax ne nitu yàlla ku ko taarixal rek kooku dafa mel ni da koo dekkilaat indiwaat ko jamono te itam loolu dina tax ndaw ñi nga xam ne ndax boo xoolee pas-pas bi nu wax ci moom ci ak ndawam nga xam ne ci la jaayanteeg sëriñ bi ci ñaar fukki atam ba ci Daaru Salaam Doyoly rek bi mu koy sanc ndaw la ndax fanweeri at rek ci la sanc Daaru Salaam Doyoly xoolal fanweeri at nit am ko mën a gor ab àll sanc ab dëkk nga xam ne suñ jamono jii da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba yegg ci daanaka juróom fukki at waxuma la sancub dëkk waaye am néeg sax boo muy tut amagun ko wala taxawalagun dara waaw kon loolu buñ ko dee waxtaane ndaw yi dañ cee war a mën a jële ay leçon ak i bind yoo xam ne lu leen di mën a jariñ la ci seen dund kon yooyu yëpp dafa bokk ci njariñul màggal gi lu jiitu la màggal gi itam sët yi daanañ amal fii ab conférence boo xam ne fii lañ koy defee ci këram gi ci jumaa ji loolu itam dañ cee jubloo sàmm itam ak jàpp ndalal ñi nga xam ne xëy na dinañ am yéene yi agsi waaye xëy na du jàppandi ci ñoom waaw moo waral ñu daan defee conférence bi fii ci kër gu mag gi lu jiitu màggal gi ci juróomi fan
buñ ca tegee juróom fan dem di yoolu waaye nag ren moom tolluwaayu jamono jeeg yooyu moo waral conférence bi amut waaye nag màggal gi moom fas yéene nañ koo amal insha allah xam naa sëñ Fall dina ci ñëw kon daal sëñ Maam Thierno loolu lañ mënoon a tontu ci laaj boobu. xam naa bu ñu dellusiwaat ci yow mooy suñu tàggoo ndax daa mel ni li ñu cëraloon ci wàllu waxtu mi ngi xaw a xocc te taxawaay bi maa ngi koy jégalu bu baax xaw naa métti lool ci sama waa ji sëñ Fallou xam naa sëñ Fallou kon dañ lay bàyyi rek directement nga dugg ci Diyoli ndax sëriñ bi wax na ne xam naa Diyoli dafa am na am ab sëriñ du jàmbat sax waaye am na yoo xam ne xañ na dinañ bëgg état di leen ko defal ndax lu mel ni ab tëli moom état rek moo ko man raaraan bi xaw naa metti xam naa jamonoy karawaan ba bañ fa demee nemmeeku nañ lu mel noonu kon dañ lay bàyyi rek nga dugg directement ci màggal gi naka ngeen koy waajale ci ay réunion wala xañ na nu ñu koy waajale daal ak programme bi naka lay doxee ci Daaru Salaam Diyoli. ok jërëjëf Serigne Mame Thierno jërëjëf Serigne Salih noonu nga ko waxee rek xam naa li ci ëppoon sax Serigne Saliou leeral na ko juñu na ko itam loolu mu ci wax rek xam nga Daaru Salaam Diyoli day dëkk boo xam ne waxuma la yoonu murit waaye jëmmi état bu Sénégal daf ko war a boole ci asandaam ngir solo si mu am ci yoonu murit ak barke bi nga xam ne ma nga Daaru Salaam Diyoli ndax dëkk la boo xam ne dëkku barke la waaye dëkku barkeelu la teena nga fi boo xam ne keroog bi mu bënnee Sëriñ Abdou Dia tànq na ci ndox mi jox ko Serigne Touba mu ñaan ci ñu sottiwaat ko ca teen ba Sëriñ Abdou Dia moo wax ci làmmiñam ne képp ku naan ci ndox mi sa yaram araam na sawara bépp néew buñ ci sang itam deefu la lakk kon barkeelu foofu la mën a yam ak yeneen yoo xam ne ma nga ca biir kilifa yi nga xam ne ñoo doon kilifa yoonu murit njabootu Serigne Touba ku nekk ci ñoom ñëw na ba Daaru Salaam Diyoli ñii gane nañ Sëriñ Abdou Dia Diyoli ca Daaru Salaam Diyoli fanaan fa njabootu Serigne Touba yëpp seeni taaw bu ñu masaa jàng ba noppi ma joxe ci misaal Cheikh Amadou Fadil bi Sëriñ Modou Bousso Dieng jàngi alxuraan ba noppi ak Sëriñ Alhaaji Baara daf leen a wax ni leen na ngeen dem ca Daaru Salaam Diyoli ca seen bàyyi Sëriñ Abdou Dia Mbàkke ngeen gane ko te na ngeen fa toog li feeg yéeguwu leen bu leen fa jóge Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii wax na ci kàddoom te jamono bu nekk mu koy beesal saa bu gisee njaboot gi nee na bi muy nekk mbul di jàng doxe na mbul ba Daaru Salaam Diyoli ngir gis Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Diyoli te la doonoon itteem mooy sàkk ci moom kaamilu alxuraan nee na ba mu ñëwee Sëriñ Abdou Dia doomam ji ñuy wax Sëriñ Abdul Wahab la ko booleel waaye itam yëkkati ab kaamil bu rafet jox ko Sëriñ Muntaxa Sëriñ Muntaxa jamono bu nekk mu koy yeesal kon njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dañoo fonkoon dëkk boobu yi nga xam ne mooy Daaru Salaam Diyoli kon état bi nga xam ne mooy état bu Sénégal itam war naa gestu dëkk boobu yi nga xam ne moom lay aajowoo mu def ko fa yi nga xam ne itam da koy defal ci dëkki diine yëpp mu def ko Daaru Salaam Diyoli gis nañ mu leen di tax muy tabax ay salle de conférence ci dëkki diine yi gis nañ muy tabax ay kër yi wàccuwaay ci dëkki diine yi yooyu yëpp Daaru Salaam Diyoli daf koo soxla waaye li nga xam ne moo ñu gën a itteel te ñor ñu mooy raaraan bi ñu gadoron ko ndax yaakaar naa ne ba mu fa nekkee léegi yàgg na kon na ko suñu way jur bu baax wa daan waxee Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Abdou Dia Mbacke Diyoli di wax ne raaraan bu ñuul kukku daal lañ soxla noonu itam lañ koy beesale waaw ndax Serigne Saliou wax na ko léegi yoon la woo xam ne bu weesoo barkeb dëkk bi lu jàppandi la ci ñiy dem ci yeneen gox yi kon loolu rek yaakaar naa ñi ci am intérêt dafa bari lool ba tax ne ñi ngi leen koy fàttali màggal gi nag ni ñu koy waajale bisu fàttaliku la di bisum ñaan xëy na bu ñu masaa toll fii yëngu yi daana gën a bari waaye jamono ju nekk ak la cay xew ndax jamono ji ku ne gis na àdduna bi ni mu tëjoo contexte bii ñu nekk muy Covid 19 tax na ndaje yu baree bari mënatuñ ko waaye teewul ngir jëmmal bis bi màggal gi danañ ko amal Sëriñ Saliou wax na ko léegi conférence bi ñu ko daan waajale di ko defee fii ci kër Sëriñ Abdou Dia gi ci Touba ren duñ ko def waaye incha allah rabbi ren le 9 janvier samedi 9 janvier 2021 danañ daje ca Daaru Salaam Diyoli ngir fàttaliku Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Diyoli mu doon
jotaay boo xam ne itam wala mu doon bis boo xam ne bisum ñaan lay doon ak fàttali ko di ko santale itam yàlla di ko santale Serigne Touba ci ni mu ko def ndax Serigne Touba def ko def muy tànneef damay faral di wax ne bu ma sama borom doon laaj ëllëg bu doon sàkkaat nit ñi di wax fan nga bëgg a bokk damay wax ne ci njabootu Serigne Abdou Mbacké Doyoly ndax moom laa dégg Serigne Touba wax ne lépp lu am maa la koy tànnal te man tànnee fi Serigne Touba lay wër kon Serigne Abdou daal lépp lu mu mel ak nu mu am tànnu Serigne Touba la kon dañuy sant yàlla bi ñu sunu borom boolee ñu bokk ci tànnee fi Serigne Touba kon daal Serigne Mame Thierno noonu nii la ñuy waajalee màggalu Daaru Salaam Doyoly le 9 janvier incha allah 2021. jërëjëf le 9 janvier 2021 ci Daaru Salaam Doyoly njabootu Serigne Abdou Mbacké Doyoly woon nañu ñëpp xam naa kon Serigne Saliou moom nag ma fàttali ne Serigne jàngalekatu alxuraan la xam naa bala ngaa taxalikoo rek bu ko defee ñu jox ni ma ko sañ naa la ko laaj doomu soxna yi ñu royaat ci Serigne Abdou Mbacké Doyoly rawatina fii nga xam ne fii la àdduna bi toll yaakaar naa bu ñu royee ci jikkooy Serigne Abdou Mbacké Doyoly yaakaar naa Sénégal dina gën a jàpp. jërëjëf sëñ Mame Thierno sëñ Fallou waaye noonu ko waxee rek maa ngi koy junj léegi ci sama biir kàddu fii jamono toll day baax lool ñuy indi jëm yu mel ni Serigne Abdou Mbacké Doyoly ñu fàttaliku ak dundam ak jikkoom ak bu meloon ngir mu doon bind ci ndaw ñi rawatina ndaw maanaam ñëpp ci mën a jariñu waaye moom rawatina ndaw ñi ndax moom daanaka li ëpp ci ab liggéeyam ci ak ndawam la ko def li ëpp ci ak liggéeyam li réalisé yëpp ci ak ndawam la ko def loolu nag day wane ne ndaw lu am solo la te itam naka jekk te jël bennu lislaam ba wala sax lu jiitu lislaam ndax ci asxaabul kahfi gis nga suñ borom ñu leen tàggee ci alquran innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudaa waaye itam ngir jàngal ndaw ñi ne ndaw kat taxuta yaabus taxuta dellu ginnaaw ndax ba bi mu fi bàyyi ko rek ki ñuy wax Usaama ibn Zayd xam ne moom la jiitaloon ci xare boobu yi nga xam ne moo waroon a am muy ubbi boo xam ne waroon nañ ko ubbi ci Saam jiitaloon ci Usaama ibn Zayd te booba fukki at ak juróom-ñaar rek la am loolu di wane ne ndaw ku yàgg am taxawaay la ci lislaam kon ndaw ñi war nañoo gën a jàng bu baax a baax ci dund ku mel ni Serigne Abdou Mbacké Doyoly ci taxawaayam ci digganteem ak Serigne ci ak taalibeem ak pas-pasam ak dogam kon daal sëñ Mame Thierno loolu lañ ci mënoon a tënk xam naa bu fekkee waxtu dinañu ko may ñu dellusiwaat door a tàggoo wala ñu tàggoo rek kon ñoo ngi sant bu baax wax dëgg yàlla di ñaan itam kër gi Mouride TV suñu borom daal ci barke itam wax dëgg ñu am ay taxawaay lan ci yoon bi maa ngi koy wax léegi jamono yees rek seet soon na ci daara ja amoon na émission bu am solo ñu àndoon kon soxna Fat Sakho waaye itam ñuy gis ak di yëg bu baax a baax seen yëngu ci diine rawatina ci yoonu Mouride kon noonu leen di sant bu baax a baax di sant itam sëñ Fallou ak mbokk yi nga xam ne am nañ bokkal nekk ci studio bi am nañu Serigne Saliou Mbacké moom Saliou ak Serigne Moustapha Mbacké moom Baye Serigne ak sunu technicien bi moom itam ñu ngi koy général ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatullah di jégalu itam mboolem ñi nga xam ne ñooñu seetaan ci lépp loo xam ne lu ci njuumte la waaye lu ci jub itam ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala in uriidu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi lay sant bu baax ci wuusi gi nga xam ne tey si wuusi ngeen ñu ko ci kër gi di Mouride TV di leen jottali cantu borom kër gi ndax nii rek la ko bëggee ci kër gi ndax turu Mouride TV bu dalalee njabootu Serigne Abdou Mbacké Doyoly wàcc na te it wax dëgg yàlla jataay boobu nga séqoon ak suñu jigéen boobu ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax ci soxna Fat Sakho wax dëgg yàlla xam nañ ne doomu soxna bu demee ca daara ja càkka ja wàcc na dañu am ci moom yaakaar rawatina ñu ne Serigne Abdou Mbacké Doyoly nga te loolu rek la ko Serigne Touba santoon ci alxuraan kon yow doon na nga Serigne Abdou Mbacké Doyoly ci alxuraan Serigne Fallilou Mbacké ambassadeur moom di ambassadeur maamam Serigne Abdou Mbacké Doyoly xanaa dañ koy bàyyi rek bu fekkee mën na ci sof dara doog a tàggoo bu ko defee ñu joxante doog daje ba le 9 janvier ca Daaru Salaam Doyoly xam naa ne général laa leen di booleel nag bu ko defee moom mooy bi fekk Daaru Salaam Doyoly incha allah. ok jërëjëf sëñ Mame Thierno xam naa liñ ci sof rek kàddu yi cant la rek ndax yaakaar naa li ëppoon ci li ñu waroon wax lépp tënk nañ ko donte xataayu waxtu bi tax na lu bari doo ko mën a développé waaye dañu ne sant bu baax a baax waa Mouride TV
di leen gërëm ci taxawaayu rafet yi nga xam ne yéen a ngi koy amal jamono bu nekk mboolem luy liggéeyu sëriñ bi rek waxtu bu nekk rek yéen a ngi koy yaatal bu baax a baax kon ngeen jottali ñu sunu cant ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi taxaw ci liggéey bu baax a baax di fàttaliwaat rek màggal gi nga xam ne bis la boo xam ne bu ñu itteel la bu ñu ñor la te itam mooy sunu bis képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu rek ñi ngi sàkku loo man ci ñaan moo xam da ngay wàcc ay kaamil alquran moo xam da ngay jàng ay xasaayit moo xam da ngay def ay istixfaar wala ay askar loo mën a def daal nga def ko te jottali ñu ko sunu kilifa gu baax. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Mouhamadinil Fadel Mbacké ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm moom nag xam naa ne miin nañ ko ci kër gi ndax muy guddi muy bëccëg waxtu wu ne ñeme nañ ko invité ndax suñu xarit la di suñu soppe di suñu wëllëre di nit ku yàlla baaxal wax dëgg yàlla mu woyof lool mënoon na ne rek sëtu Cheikhul Khadim la sëtu Serigne Abdou Mbacké di yooyu la yaakaar naa boo ma woo da ngay ñëw fekk si ma waaye bi ñu yëgee bis bi rek ba ñu ko contacter rek la ànd ak njaboot gi yëpp ñëw fekk suñu fii ci Mouride TV te ñun ñoo leen waroon a fekki kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci turu borom kër gi ni ma ko waxee waaye di leen sant bu baax di leen gërëm ci turu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci kër gi yëpp ñoo ngi dellu bu baax di siyaare njabootu Serigne Abdou Mbacké di yooli gi yëpp ni ma ko waxee woon ku ci mel ne Serigne Abou Mbacké ak ñi nga xam ne seq na ko njabootu Serigne Abdou Mbacké di yooli gi yëpp bu ñu duggee ci lim xañ naa ne dañuy jum waaye di sant bu baax it Serigne Saliou Mbacké moom itam di ko sant bu baax di ko gërëm ci déplacement bi ndax taxawaay bi it aussi yàgg na lool di sant général Adama Si mi nga xam ne moo ñu faral woo ci wàllu technique bi ak suñu mbokk yi nga xam ne fekke nañ ko ñoom itam suñu sang yi nga xam ne ñu ngi toog sëñ Saliou Mbacké ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu Mbacké Balla di la ziyaare bu baax a baax kon di sant bu baax di gërëm mbooleem ku ñu doon topp rawatina suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel saa su ne jamono ju ne ak bànqaas yi nga xam ne ñoo ànd ak Mouride TV yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu